Ali Baba ku banaar ku romb armée di jooy walla yaa xam kan fa suul gis ngeen xaji balkoo mi keroog muy sotti mook bul xàddi mbër yow xam ngeen bul xàddi mbëri defet bul xàddi rek jeexal na ko ni bul xàddi mais keroog muy sotti mook bul xàddi ñoo bokk écrit kii moom ñàkk jom ci ñamee defet yow jour bi ñu condamné Ousmane Sonko ci diggante moom Mame Mbaye Niang ci nga def conférence bu rëy conférence de presse daane ñi ni ñoo ma jox maire bi maa ngi leen jox rendez-vous élection présidentielle Sonko demul de problème la yowal mu duma sa leader dóor ko bureau de vote loola mett la nga jël revanche ci élection législative yi 1200 bureaux de vote à Dakar benn bureau nga gagné te 9 voix nga ñu rawee tey nee na mi ngi jox rendez-vous yàkkamtiwuñu mi ngi jox rendez-vous 2029 nan ko fekk ak jàmm li bam bokku ma naar picc mi ci loxoy xale yi wërta ree bi ci taal bi de waaw yàkkamtiwuma la nee na day bu jëlee réew mi day régler 5 milliards yi ñu jox waa bas ndeysaan da nga xam ne ko commencé yërëm quoi gars yi dañ ko delloo maire bi rek li laay war a tool yi amul yàqalaate bu kenn yàqal kenn nan ko delloo maire bi rek sinon fii barke su laay doon fi wër di saaga ndey lu leer laa leen wax nee day joxe rendez-vous 2029 quoi di tëkk waa Pastef yow koo xam sa bureau de vote mënoo koo gagné sa patron mënut a gagné bureau de vote am nga ne nag ñuy jox rendez-vous bureau de 29 waaw ni ma ko wax sànq rek ku romb armeel di jooy walla yaa xam kon fa suul waaye keroog muy sotti moo bul xaadi mbër bokk na dara de ak am croix nag kii bu doon jeeg la ku mën a sëy la ku mën a muñ la